Assalamualaikum warahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki dëkkandoo yi, ñu ngi leen nuyu baax di leen ziyaar lu def waxu lu ay di njàmbat. Weeru safar dugg si na di weer wi nga xam ne ci lañ génne woon Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu yóbbu ko Gabon. Ñu am yéena nag jàngat ak yéen xasida gu am solo, xasida gu am histoire, xasida gu yéeme ci waxini wolof. ñoo bëgg ànd ak yéen ci xasida gi firil leen ko ci wolof, muy xasida asiiru maal abraari xiina asiiru. xasida goo xam ne bi ko sëriñ bi taalifee radiyallahu taala anhu da koo wan sëriñ Moodu Njaay maa béy ni ko yaa may seere xasida gi ma lay wande mooy suñ seere ëllëg. maa ngi lay seedeel ni danaa dem ba ñëw fekkaat la fi ngay dund. te noonu mu ko waxe noonu la amee. sëriñ bi dem na juróom-ñaari at ak weer ñëw fekkaat ko fa muy dund. mu doon xasida goo xam ne nag kuy gëstu taarix war na koo xam bu baax, xam firi mi, waaye kuy gëstu ci sëriñ bi te koy bége war nga koo xam lool. ndax sëriñ bi leeral na fi lan moo ko tax a génn ak lan mooy tolluwaayam, ak ndax tubaab bi jàpp gin jàpp ni moom prisonnier la ndax moom laam déet. sëriñ bi leeral na fi ni dafa génn ngir liggéeyal yàlla waaye ngir liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. dafa génn ngir ramm waa géej ndax ram mooy ramm waa jéeri. loolu nag buñ ci duggee dana leer insha allahu taala. kon ñu ànd ak yéen ci xasiida ak asiiru ci waxin wolof. sëriñ Musaa Ka dafa wax ni arab balaa jëriñ wolof ñu firi ko, ku bëgg a peese war a xam luy bëri ko. mu tàmbalee ko ci a'uudu billahi min asheytaani rajim. maa ngi muslu yàlla ci seytaan mi ñu jëm, waaye maa ngi tàmbalee ci turu yàlla mi nga xam ne mooy rahmaan mooy rahim, mooy yërëm bindeef yëpp ci àdduna waaye mooy yërëm ku ko soob ci alaxira. mun yàlla maa ngi lay tuubal ci bisub dibeer te mooy dimanche, ak bisub altine, ak bisub talaata, ak bisub àllarba, ak bisub alximis, ak bisub ajuma, ak bisub gaawu te mooy samedi. maa ngi lay tuubal ci sama xol ak ci sama làmmiñ ak ci sama xalima. maa ngi lay tuubal ci fukki weer yi ak ñaar, muy weeru tamxarit ak diggiw gàmmu ak weeru gàmmu ak rakki gàmmu ak rakkaati gàmmu, maamu koor, ndeyu koor, baraxlu, koor, kori, diggiw tabaski aku tabaski ci loo xam ne du dog mukk. maa ngi lay tuubal ci fukki weer yooyu yëpp ak ñaar tuub goo xam ne du dog mukk, ngir màggal la waaye ngir ragal la, waaye ngir wattandiku lool sa sànja ak sa mer, waaye maa ngi lay tuubal ngir sàkku sa ngërëm. yàlla nga julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam te sëlmal ci moom te barkeel ko ak i njabootam ak i saxaabaam. maa ngi lay ñaan yow yàlla sama boroom, yàlla nga def bépp bis ak bépp weer muy sama soppe di sama xarit ci àdduna ak ci alaxira, waaye ñuy seere nga seereel ma tey jii sama tuub goo xam ni tuub gu sell lay doon. ca bis ba nga xamee ni yawma laa yanfau maalum wala banuun illa man ata allah bi qalbin salim. nga seereel ma sama tuub googu ca bis ba nga xamee ni alal du fa jëriñ waaye ak njaboot du fa jariñ lu dul koo xam ne dafa indi xol bu sell. yàlla nga def yow yàlla sama boroom lépp loo xam ne bind naa ko lu jiitu tey jii muy ak jaamu yàlla goo xam ne gu nu nangu lay doon, waaye jaamu yàlla gu sell lay doon goo xam ne da nga ma koy nangul ci sa ngëneel waaye ci sa mbaax ak ci sa tabe, comme ni ma ko njorte ci yow mi nga xam ni yaa gën a baax képp kuy baax. yàlla nga def yow yàlla sama boroom lépp loo xam ne dana jóge sama xol bi ci xalaat, di jóge sama xalima gi ci mbind, di jóge sama cër yi ci jëf, li tàmbalee bis naka tey jii nga xam ne moom laay taalif xasida gii te jëm ci sama liggéey bu màgg bi ba bis ba may taseeg yow, yàlla nga ko def muy ngërëmul kese. nga nangul ma ko ci daraja yonente bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla nga ma musal ci lépp loo xam ne dafa may metti, lépp loo xam ne daal dafa may metti yàlla nga ma ci musal ba faw. yàlla nga ma boole yow mi nga xam ni yaay boole, yàlla nga ma woomal yow mi nga xam ni yaay woomal, yaay may nit ki lépp lu mu am,
yàlla nga ma boole sama diggante ak yow boole ñu, yàlla nga ma may lépp loo xam ne damay bégloo ba faw, waaye nag nga di ma gërëm ma lool te musal ma te boole ma ak yow, waaye nag te may ma ay may yu baawaan. amin ya rabbal alamin. waaye yàlla maa ngi lay ñaan, yàlla nga ma def ma doy loola walis bépp boroom, yàlla nga def ma jàpp ci yow rek du ma geestu jëm ci keneen, waaye yàlla nga def ma jàpp ci muhammad seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallama ba duma wëlbatiku jëm ci leneen, duma sabab lu dara, lépp lu ma soxla rek ci moom laa koy ñaan ci barkeem, yow mi nga xam ni yow yàlla yaay may képp ku am ci àdduna ak ci alaxira. mu delluwaan yow yàlla maa ngi lay jàpp tey ji rabban ngay sama boroom, wa waliyan ngay sama féete, waaye wa nasiran ngay sama aji dimbali. maa ngi lay jàpp daal tey nga doon sama boroom féeteeg man te di ma dimbali ba fàww nag. maa ngi jàpp sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy sama yonent, waaye maa ngi koy jàpp muy sama wasila jëm ci yow. maa ngi jàpp tamit ahlu badrin te mooy saxaaba yooyu 313 yi nga xam ne ñoo àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeex badar ba daane noon ya taxawal lislaam. maa ngi leen di jàpp tey jii ñuy sama àndandoo ci sama liggéey bi, waaye maa ngi jàpp mboolem jullit ñu góor ñi ak jullit ñu jigéen ñi ñuy samay mbokk, ndax jullit tey mbokkam. kon maa ngi lay ñaan yow yàlla sama borom, yàlla nga julli ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam te sëlmal ci moom te barkeel ko ak i njabootam ak i saxaabaam, julli goo xam ni ak sëlmal goo xam ni ak barke boo xam ni dana def sama xasiida gi te muy xasiida gi may taalif muy asiru maal abraari mu bokk ci yi la gënal ci sant yi, xeeti sant yëpp na doon sant yi la ci gënal. kon yaa badiyahu yow mi nga xam ni yaa sos te yaa rafetal, amin ya rabbal alamin, yàlla nga nangu ñaan. kon loolu mooy tarjumaani xasiida gi nag fii la tàmbalee. sëriñ bi ni asiiru maal abraari xiina asiiru wa danna al ida anni hunaaka asiiru. asiiru maa ngi dox maal abraari ànd ak gaayu baax yi bu ko waxee mooy ñi mu waxoon léegi ci ginnaaw te mooy waa ahlu badar. xiina asiiru waxtu wa may doxe, waaye nag noon yi dañoo njortu ni ba ma àndeek ñoom di dox ñoo ma jàpp prisonnier la ci seeni lox. siiri maal axyaari lillahi binnabi wa maa lii li gayrillahi awdu masiiru. mu ni sama dox bi maa ngi ko ànd ak gaa yu baax yi de te yàlla rekk tax, waaye ngir liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag nee na man duma dox mukk jëm ci lu dul yàlla. yasiiru bi al jazbu alladi qaadani ila karimin alayhima arumu yasiiru. nee na yàlla moo may ñoddi may jëm ci moom mi nga xam ne mooy aji tabe ji aji baax ji, moom mi nga xam ne lépp lu ma sàkku ci moom rek yomb na ko lool. na shukuri bi aqlaami wa qalbi wa jussati liman kaana lii bil juudi wa huwa shakuru. sama sant yépp ci samay xalima ak sama xol ak sama yàpp yaram ñeel na yàlla mi nga xamee ni aji tabe la te lépp lu ma soxla defal na ma ko, waaye nag moom bokk na ci ay turam shakur te mooy ab santkat. nusuuri wa ta'yiidi wa xifdi lada al ida min al waasici al wahaabi fa huwa nasiru. nee na samay ndimbal ak sama dëgëral gi ma yàlla dëgëral ak wattu gi may wattu ca noon ya mi ngi jóge ci kan, mi ngi jóge ci yàlla mi nga xam ne mooy aji yaatu te mooy aji maye, te moom tamit dimbalikat la te mooy dimbali képp ku ko yaakaar. amiri la daa sayri wa mukthi wasilati xadiman lahu wa huwa alxadima yamiru. nee na sama kilifa sama dox bi ak sama sax bi ma sax ca tubaab bi sama kilifa mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy sama wasila. ma nekk ab liggéey katam nag nekk am mbindaanam te moom damay ganale te damay teral. ujuri ala alwahaabi jalla takarruman ala xidmati almuxtaari wa huwa ajiru. nee na sama pay maa ngi ko yaakaar ci yàlla mi nga xam ne mooy maye, te moom tamit ku tedd la te ku tabe la. ci liggéey bii nga xam ne nag maa ngi koy liggéeyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te moom tamit ab fayaakon la, te man mii di liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab mbindaanam laa te ab liggéeykatam laa. nee na nuzuuriya kawni abda dil arshi waxdahu xadiman li xayril xalqi wa huwa nadiru. nee na sama yéene yëpp sama mébét yëpp
mooy doon jaamub yàlla moom képp nag, keneen du doon sama boroom. waaye nag ma doon liggéeykatu gën ji mbindéef, te moom kat ab xuppekat la, bokk na ci ay turam xuppekat bi. yujiiruni yal kaafi bihi min adal ida wa min kulli suu'in wa huwa jalla mujiiru. nee na yàlla mi nga xam ne mooy kaafi dana ma fegal ci daraja yonente muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ay noon yépp. kon seetlu xasida gi Sëñ Tuubaa bi mu koy taalif lii mooy moom dañ koy doog a jàpp rek mu nekk Ndar, foofu la doon taalifee xasida gi te génnagul sax réew mi. kon xasida gi lu jéema moo ci nekk ci wane ni man li ma tax a jóg xam naa ko, te yàlla dana ma aar ci noon yi, te loolu def na ko njëkk may dem, ndax dane yujiiruni yal kaafi bihi min adal ida wa min kulli suu'in wa huwa jalla mujiiru. neen yàlla dana ma fegal ayu noon yëpp, dara seen ay yëpp dara du ma ci dal, ndax waxoon na sëñ Moodu Njaay Maabey ni ko dinaa del si fekkaat la fi, kon noonu duñ man ci man dara. mi ngi koy wax nii ci xasida gi te demagul. wa min kulli suu'in wa huwa jalla mujiiru, te yàlla dana ma musal ci wépp ay nag, te yàlla mooy muslekat bi. masiriya kawni abdahu xaadiman nabi wa amrul baraya lil ilahi yasiru. nee na sama mujj lépp day doon rek jaamub yàlla di liggéeykat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na nag mbiru jaam ñëpp nag mi ci loxol yàlla lay mujj, kon moom ragalul fa mu jëm. shuhuri wa ayaami gadan li shawahidun bi kawni abdallahi wa huwa shahiru. nee na samay weer yi may dund ci kaw suuf ak sama bis yi may dund ci kaw suuf ëllëg dañ may seere. lan lañ may seereel? ñu ni kii kat jaamub yàlla la, te loolu dafa siiw ñëpp ko xam. nee na weer yi may dund ci àdduna ak bis yi may dund ci àdduna bu ëllëgee dañ may seereel ni man jaamub yàlla la, te loolu ñëpp xam nañ ko. suturiya fi daarayni madixi muhammadan bi nadmin wa nathrin wa huwa nicma saturu. nee na sama kaaraange, sama sutura ci àdduna ak àllaaxira mooy tagg gi may tagg muhammad sallallahu alayhi wa sallam. loolu mooy sama lépp, ci laa tàmbalee ci laay yem. waaye nag dama koy tagg ci ay way, dama koy tagg ci ay wesar, waaye nag loolu moo gën ci kaaraange. tagg gi may tagg muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci kaaraange. buduuri kitaabullahi wa sunnatu allati biha ahtami amma naxaahu baduru. nee na sama jiw bi nga xam ne moom laay ji te mu xalse te meññ lool, nee na mooy téereb yàlla bi ak sunna si yonante bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam. téereb yàlla boobu ak sunna si yonante bi nga xam ne moom laay aaroo, mooy sama défense, moom laay aaroo lépp loo xam ni yàqkat yi ak seytaane yi ak rambaaj yi ak taalkatu fitna yi yéena nañ ko ci man. nee na qusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat li madxi alladi anhu lmadixu qasiru. samay kër, samay dëkk, samay njenne lépp wéet na, sama njaboot tasaaroo na. lan moo ko waral? tagg gi nga xam ne moom lay tagg yonente bi sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne loo ko tagg rek doyul. garurul wara garra nasara bi kaydihi wa dannu dununa wa dununu gururu. nee na waraakoon bi te mooy seytaan mi nga xam ne mooy wor mbindeef yi, nee na moo wor nasaraan si ci ay pexeem ba ñu njort ay njort yoo xam ne dara amu ci. ñu njort man mii damay xeex ak ñoom wala damay xëccoog ñoom àdduna, te loolu lépp ñoruma. te seeni njort yooyu yépp ak waru goo xam ne seytaane moo leen ko war rek, waaye dara amu ci. man xëccoowuma ak ñoom àdduna, xëccoowuma ak mbooloo, yàlla rek moo ma ñor. mu ni li rabbi iltifaati laa lahum taiban lahu min aldambi wal afaati wa huwa gafuru. nee na sama boroom rek laay gestu, sama boroom rek laay yëg, te moom laa soxla, te moom laay nemiku waxtu wu nekk. waaye nag maa ngi koy tuubal ci samay bàkkaar, maa ngi koy tuubal ci ay gàkk-gàkk, te moom aji jéggalaakat la. lahu tubtu min aybi iltifaati li gayrihi wa minni lahu ahdun alayya damiru. nee na maa ngi tuub ci ayibi geestu keneen ku dul moom. maa ngi jéggul sama borom daal ci wëlbatiku xalaat leneen wala keneen wala ndimbal leneen loo xam ne jógewul ci moom, maa ngi koy tuub. waaye nag maa ngi am sama diggante ak sama borom ab accord, ab dël, ab loo xam ne maa ngi koy yéene te fas yéene koo matal. waaye loolu nag lu nekk sama biir xol la, lu nëbbutu loo xam ni man rek maa xam maag sama borom na mu toll. lahu tubtu daa bay'in wa arju ridaahu wa minni lahu shukrun yaduumu kathiru. mu ni maa ngi tuubal sama boroom di fas yéene jaay nag àdduna ak i bànneexam ak i neex-neexam te yaakaar rek ngërëmal yàlla sama boroom. waaye nag maa ngi koy dencal
ak cant goo xam ni cant gu bari lay doon waaye sant gu sax lay doon fu jitu bi bishrin minhu abghi shukurahu alayhi safaan wal mukuusu xubuuru neen yàlla sama borom de bett na ma mbégte loo xam ni waxtu wu nekk ci sant ko rek ci laa dëkk sant gu sell ci xéewal yooyu ak mbégte loolu mu ma defal may seere ni nag sax gii ma sax fii ci noon yi sax daa mujjee doon mbégte waaye daa mujjee doon ak xéewal goo xam ni dañ ma ciy ñee wa fi l qalbi min ridwanihi ma ukinnuhu daninan bihi inna sudura quburu nee na sama biir xol li ma ci sant yàlla ak li ma ko gërëm ak li ma am mbégte ci sama boroom maag yàlla rekk ko xam loo xam ni sax maanaam lu ma xër-xër mënuma koo génn dama koy denc sama biir xol ndax xol yi kat ay bàmmeel lañ loo bëgg a denc ci secret rek mën nga ko caa denc li mawlaaya xamdi radiyan anhu shakiran ala sirri wal xabiiru nee na ñeel na yàlla sama boroom sama sant waaye ngërëm gi ma ko gërëm te bég ci moom lool ndax wattu gi ma wattul sama secret ak samay mbir waaye yàlla mi nga xam ne mooy aji deñ kumpa moo deñ kumpa ci lépp ci li nga xam ne nekk na sama xol ak li ma yéene ci sant ko ak gërëm ko raditu bihi rabban yusaxiru ma yasha liman shaa bi taysiri wa huwa qadiru nee na gërëm naa sama boroom gërëm naa ko bég naa ci moom lool mooy tàggatal ku ko soob lu ko soob lim ci jubloo wax mooy moo ko tàggatal noon yooyu liman shaa bi taysiri wa huwa qadiru te mooy jàppandalal yombal képp koo xam ni neex na ko bépp mbir mu jafe te moom ku man lépp la dara tëlewu ko fa akrim bihi rabban nafa anni al ida wa saaqal muna lii wal janaabu xaqiiru nee na yéemal borom boobu muy ku baax ki nga xam ne moo ma jañal sama noon yi ba seen ay dara yegsiwul ci man waaye nag moo ma ñoddil sama mbébét yépp li ma sàkk woon ci moom te man jàmbu suufe laa jàmbu doyadi laa ganitu bihi rabban waliyan yaquudu lii maraami wa inni shaakirun wa faqiiru nee na man de am naa sama borom comme am naa lépp te ngoy naa ci moom muy sama féete di sama péete ñoddil na ma lépp loo xam ne sama mébét la te maa ngi koy sant te maa ngi toroxlu jëm ci kanamam di wax ni faqiir laa ci ay ngërëmam ak ci ay ndimbalam soxla naa ndimbalam lool umuuri lahu fawadtu wal qalbu tayyibun gariban lada al aadaai wa huwa basiru nee na sama mbir yëpp joyal naa ko jëme ci yàlla man daal amatum ak tànn amatum ak bëgg amatum ak bañ lépp teg naa ko ci loxol yàlla te sama xol sedd na ci lool nag awma ci benn ñeggi-ñeggi xol awma ci leen lu ma metti lépp lu mu andi rek gërëm loo naa ko waaye nag may ku tumuranke lool ci noon yi muy man képp ak ñoom waaye nag yàlla gis na te lépp lu ko soob rek mooy am rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi wa ashaabuhu fi l bahri xiina aduru waxoon na ko ca tàmbali ba nee na ñett ñi laa àndal téere bi yàlla ak yonente bi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabam ci géej gi daal ñoom laa àndal fu ma mën di jaar tamit ñoom ñooy sama àndandoo téere bi yàlla yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam di waa ahlu badr muy wàqanteeg yonente bi naan ko uxaatibuhu bil madxi wa huwa bi taybatin wa inni lahu jaarun hunaka yazuru nee na maa ngi wàqanteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tagg di julli ci moom ci ay tagg yoo xam ne tagg yéeme la waaye nag man maa ngi ci géej gi te moom ma nga ca Tayba te mooy madinatul munawwara tëdd waaye nag maa ngi leen di seereel ni man kat ab dëkkaaleem laa boo xam ne maa ngi koy ziyaare waxtu wu nekk wa inni lahu jaarun hunaka yazuru mi ngi ci géej gi ci zahir waaye ci baatin dëkkaale bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam boo xam ne mi ngi koy ziyaare waxtu wu nekk uxaatibuhu wa huwa alwasilatu sarmadan wa fi l qalbi minni min ridahu sururu nee na maa ngi wàqanteeg yonente bi sallallahu alayhi wasallam te mooy sama wasila jëm sama borom ba faaw nag nee na maa ngi fas sama biir xol mbégte ak ngërëm loo xam ni ak loo xam ne mi ngi jóge ci man di jëm ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ngërëm loo xam ni gërëm na ma ko wa xaatabtuhu fi lbahri id sayri yantaha ila allahi walmuxtaari wa huwa muniiru nee na wàqante naa ak moom ca géej ga bis ba nga xamee ni sama liggéey ba jeex na ca géej gi dox bi ma doon dox jëm ci yàlla la ma waroon a sax ci géej gi mat na dox bi may dox jëm ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam liggéey bi ma koy liggéeyal mat na te moom nag aji leeral la aw yoon ma wàqante ak moom ni ko nabiyal huda taabat liyan nafsu haahuna wa anta bi madxi ka salaati jadiru yow mi nga xam ne yaay yonentab jub nee na man kat sama xol sama bakkan teey na fii lool
maanaam lépp lu ma fi dara rek sant naa ko yàlla te bég naa ci lool ndax sama yokku maqaama rek lay doon. wa anta bi madixi ka salaati jadiiru nee na samay julli ci yow ak tagg yi ma lay tagg yayoo nga ko te yaay gën ji mbindeef. mu ñaan ko lan mu ni ko fasal xaaliqi rawdal ida lii maan bi ma auubu bihi lil barri anta nadiru. fasal na nga laaj xaaliqi sama boroom rawdal ida mu tàggatal ma noonu yëpp lii maan bi ma auub loo xam ne nag tàggat goo xam ne dana ma jàpp ndalal ma ñibbiwaat ca dëkk ba ca réew ma ca sama njaboot ga. yow kat yaay nazir yaay ki nga xam ne yaay aji xuppe ji. fasal xaaliqi taajila aw bi munyati fa daaka ala al mawla al karim yasiru. lii mi ngi koy wax ba mu nekkee ca géej ga naan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal yàlla sama boroom mu jàpp ndalal lool te gaawal sama ñibbi ndax sama liggéey mat na. waaye nag gaawal sama may ma jox ma sama mébét yëpp te loolu lu yomb la ci yàlla mi nga xam ni karim la. alayka salaatun minhu jalla musalliman maa al ali wal ashaabi nicma buduuru. nee na maa ngi julli ci yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam julli goo xam ne dafa ànd ak sëlmal waaye julli ci sa njaboot di julli say saxaaba yi nga xam ne ay jant lañ waxtu wu mën a doon. wa minhu salaatun maa salaamin ilayka yaa muna kalkali yaa man nadaahu buxooru. nee na maa ngi ñaan yàlla na jóge ci yàlla ak julli akuk sëlmal jëm ci yow yow mi nga xam ne yaay sama mébétum xol yaay sama mbégum xol yow mi nga xam ne sa tab ak ay géej la maanaam sa tabe gi daal moo ëpp ndoxum géej. axisni ya shafii wasilati huna wa gadan yawma samaaw tamuuru. mu jàkkaaroo yonent bi salaa sama ci liggéey ba naan ko xettali ma yow mi nga xam ne yaa ñu ramm ëllëg te yaay sama wasila yow mi nga xam ne yaa ñu ramm fii di sama wasila tey ak ëllëg yaa ñu ramm tey ak ëllëg bis ba nga xamee ni ëllëg ba nga xam te mooy yowmal qiyaam asamaan yi dana jaxasoo niir yi jaxasoo asamaan si lépp doon benn. wa qudni min al fujjaari wal bahri ganiman ila al barri wal abraari anta bashiru. yàlla nga ma womman nag yow yàlla sama boroom jële ma ci saay-saay si te mooy tubaab yi ma àndal ak ci géej gi ci tukki bu metti bi waaye nag may doon koo xam ne ku wooman laay doon ku yóbbaale sërica ju baree bari ca joor ga nag ca réew ma ca njaboot ga gaa yu baax ya ma nekkaloon yow kat yaay aji bégle te anta bashiru yow yaay aji bégle. fa bashir dawil islaami bi aajilan wa kun muniran bi al islaama anta muniru. nee na nga bégal jullit ñi waa lislaam ci man su ma delsee daal na doon mbégum lislaam waaye na doon mbégum réew ma na doon mbégum jullit yëpp ci kaw suuf waaye nag na nga leeral ci man lislaam na nga yëkkati ci man lislaam yow mi nga xam ne yaay leeral. salaatun wa taslimun min allahi sarmadan ala xayri man tushka ilayhi umuru. nee na julli ak sëlmal yàlla na jóge ci yàlla suñu borom ba faaw jëm ci ki nga xam ne képp koo xam ne day jàmbat ci moom soxla moo ca gën te moo dàq faj soxla képp koy faj soxla. ala xayri xalqillahi turran muhammadin shafii alladi kulli yaqi wa yuniiru. nee na maa ngi ñaan yàlla na salaatu ak salaamu nekk ci gën ji mbindeef te mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallama moom mi nga xam ne moo ñuy ràmm ëllëg te mooy fekk sama lépp te mooy leeral sama lépp di ma fegal lépp loo xam ne musiba la di leeral sama yoon. maa al ali wal ashaabi usdil ida maan dawi dabbi anni kulla man sa yejuuru. maa al ali ànd ak sahaaba yàlla na yàlla julli ci njabootu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam ñooñ ñi nga xam ne nag ñooy gaynde bu ñu jàkkaarloo ak noon ya ñooñ ñi nga xam ne ñoom ñoo ma défendre ñoo ma aar ba képp koo xam ne ku jeng nga ku tooñkat nga ku beew nga mënoo ci man dara mënoo egg ci man mënoo ma andil benn lor. ala xillihi siddiqi lim na saxaaba yi yëpp mboole seen nag mu koy lim benn par benn di lim Aboubacar Omar Ousmane Ali mu ni ala xillihi siddiqi ridwanu rabbihi kama qaarana fi lgaari xiina yasiru. ba mu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ci ak saxaabaam ak njabootam day ñaanal nag Aboubacar ak Omar ak Ousmane ak Aliyu ak mboolem saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngërëmal yàlla mu ni yàlla ngërëmul yàlla wàcc ci xaritam ba te mooy siddiq di Aboubacar mi nga xam ne ba muy dox di gàddaay jóge Màkka jëm Madina moom la àndaloon ñu nekk ca biir xuntima. ala sayfihi lfaaruqi min rabbihi ridan kabirun kama qad dabba wa huwa waziru. nee na maa ngi ñaan ci yàlla sama boroom ngërëm loo xam ne da koy sotti
ci ka nga xam ne moo doonoon jaasi yonente bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ki nga xam ne moom lañ daan tuddee Faaruq te mooy Umar ibn al-Khattab moo tàqale diggante dëgg ak neen yàlla na ngërëmul yàlla lu màgg nekk ci kawam moom mi nga xam ne moo daan défendre yonente bi sallallahu alayhi wasallam te bokkoon na ci loxol ndeyjoor te doonoon loxol ndeyjoor yonente bi sallallahu alayhi wasallam di jaasiyam wa minhu li di nuurayni abghi ridaahu kama faaza bin nuurayni wa huwa saburu nee na maa ngi ñaan yàlla suñu boroom mu defal Uthman ibn Affan moom mi nga xam ne moom lañ daan tudde zin nuurayni te mooy borom ñaari leer ya xam dafa dencoon ñaari doom yonente bi sallallahu alayhi wasallam maa ngi ñaan yàlla na ngërëmu yàlla nekk ci moom mi nga xam ne amoon na ay xéewal amoon na xéewaluk shahada amoon na xéewal goo xam yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñaanal na ko ngërëm lu jóge ci yàlla waaye amoon na xéewaluk maanaam faatu ci yoonu lislaam ni ko ñoom ñëpp ñu defee te muñaakal la woon ndax ku ne xam na ne Ousmane dañ koo fekk muy jàng alxuraan ñu rey ko te boobu mooy xalifa jullit ñi te loolu lépp da koo muñu ko ndax te yàlla rek tax ala walidi sibtayni asna ridan kama abada al ida bi sayfi wa huwa shahiru maa ngi ñaanal Ali ibnu Abi Talib te mooy bàyyi ñaari seexe te mooy Asan ak Oseynu ngërëm lu màgg ngërëm lu sell ngërëm lu kawe moom mi nga xam ne moo alak noon ya ci jaaseem ja te moom te ku siiw la ci ak njàmbaar ak mën a xeex mu ne ala jumlati al ashaabi ridwanu rabbihim kama jahadu man jaara bisa kafuru nee na nag ba ma ñaanale ñeenti saxaaba yi radiyallahu taala anhum maa ngi ñaanal mboolem saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngërëmal yàlla ñoon ñi nga xam ne ñoo doon jihaad ak ñi nga xam dañoo jeng te mooy yéefar ya waaye nee na bisa kafuru ak yéefar daal ak kéefar bon na lool képp ku wedd yàlla daal yaa ngi ci yoon wu bon bihim artaji min maliki nasarahu ala dawi shirki bi tathlithi xiina tajuru nee na ci gaa yu baax yooyu di sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam ci seen barke laa yaakaare yàlla sama boroom mu dimbali ma ci gaa yi nga xam ne ay yéefar lan te di ay bokkaalekat ñoom ñi nga xam ne dañuy ñettal yàlla di wax yàlla ñett la waxtu bi nga xam ne ñoom dañoo jeng di wutal yàlla ndend yazunnuunani waqta ixtiraabi ladayhimu asiran lahum wal kullu thumma yaxuru nee na dañ maa njort ñoom tubaab yi waxtu bi nga xam ne maa ngi ànd ak ñoom tumuranke nekk ñoom ñu yaakaar ni dañu maa jàpp damaa nekk seen prisonnier te ñoom ñëpp nag kenn ku nekk ci ñoom dafa jaaxle dafa waaru xuyaara usaara lilshayatini walhawa wa inni li rabbil arshi jalla asiru nee na xuyaara dañoo jaaxle dañoo jommi usaara ñoom kat seytaane moo leen jàpp usaara li shayatin ñoom kat ay jaami seytaane lan seytaane moo nos buum seen baat lu mu leen digal rek moom la ñuy def wal hawa ak seen bànneex waaye nag maa ngi seede ni man kat damay dox rek te yàlla rek tax asiru li rabbil arshi jalla damay dox rek te yàlla rek tax te mooy borom arash doxuma jëm ci leneen lu dul yàlla doxuma jëm ci leneen lu dul alquran doxuma dox jëm ci leneen lu dul sunnas muhammad sallallahu alayhi wa sallam asiru ila dil barri wal bahri aabidan walastu ila al fujjaari awdu asiru wax na ko waxaat na ko wax na ko yoon yu bari ci biir téere bi di wax ni ñoom dañuy yaakaar ni damay dox ànd ak ñoom waaye déedéet man damay dox jëm sama boroom damay dox jëm ci boroom jéeri ji ak géej gi di ko jaamu moom képp te mooy yàlla waaye nag duma dox mukk jëm ci saay-saay jëm ci kàccoor yi te ñoom loolu la ñu yaakaar masiri ila al wahaabi jalla jalaaluhu wa maali ila xayril karimi masiru baamtuwaat na ko ndax lu ko ñor la nee na sama dox bi jëm ci yàlla képp la mi nga xam ne moom mooy maye moom mooy ku màgg waaye nag awma jenn yitte di dox jëm ci leneen lu dul yàlla sama boroom comme ni ko tubaab yi njort tamassaktu bil hablil matini murattilan wa bil urwatil wuthqa allati hiya nuuru nee na damaa jàpp bu dëgër ci buum gu dëgër gi te mooy alquranul karim ma ngooy ci ngooy bu dëgër waxtu wu nekk di ko jàng di ko tartil di ko yëkkati moom mi nga xam ne mooy ak leer bihi sirtu min rabbi li rabbi muwaxidan wa xawli nasara wal buxuuru tamuuru nee na ci alquran ci laay dox jóge ci yàlla jëm ci yàlla di ko wéetal di ko jaamu moom képp te fa ma ko doon defee la ma wër yëpp ay nasaraan lan ñoo xam ne duñu jaamu yàlla la ma wër yëpp géej la duus yaa ngi duusu ci samay pegg yëpp huwa alkanzu walkibritu wazaadu lii huna bihi tantafi naarun gadan wa thubuur nee na alxuraan jooju mooy sama mbell alxuraan jooju mooy sama ndaxañteef mooy sama kopparfoor mooy sama capital
lépp loo xam ne daal wërsëg la woo xam ne nit ki da koy wërsëgoo muy xeeti mbell yi xeeti wurus yi xeeti ori lépp moom mooy sama alxuraan mooy sama loolu mooy taxawaay boobu te mooy sama yóbbal ci géej gi moom laa yóbbuloo nee na ci alxuraan jooju ëllëg ci la safara di jeñoo waaye alkande képp koo xam ne ngoy na ci alxuraan du la jege ak safara kitaabun nee na alxuraan jooju ab téere la karimun bu tedd min karimin jóge ci yàlla mu tedd mu karimun moo xam ne mooy teral ab jaamam wàcc ci kan wàcc ci jaam bu tedd li abdin karimin lil xadimi yamiru wàcc ci jaam bu tedd muy sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne day teral te day defal teraanga kii nga xam ne ab liggéeykatam te mooy xaadimu rasul sallallahu alayhi wa sallam kitaabun majidun min majidin mumajjidin li abdin majidin lil kafuuri yadiru nee na téere boobu téere bu màgg la mu jóge ci yàlla mu màgg yàlla moo xam ne mooy màggal ku ko soob waaye mu wàcc ci jaam bu màgg ba tey te mooy sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo xam yàllaa ko màggal ci wàcc ci moom alquran waaye nee na téere boobu tamit lor la ci képp koo xam ni ab weddikat nga weddikatu yàlla téere bi moom lor lay doon ci yow ala man bihi qad jaana minhu mundiran salaatun taqini suua xaytu asiru nee na maa ngi ñaan yàlla na nekk ci ki nga xam ne moo ñu andil téere boobu di waarekat di xuppekat maa ngi ñaan yàlla na salaatu ak salaamu nekk ci moom salaatu julli goo xam ne nag damay fegal ëllëg fu ma man di dem damay fegal tiis damay fegal aw ay loolu mooy baydu mujjoon ci téere bi subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin